ci amateur yi. ñuy xaar Modou Sa Thiès tamit. waaw Sa Thiès dafa am combat sax. waaw boole ko ci boobu amul woon combat. pourquoi pas Modou. non Sa Thiès boobu am na combat. déedéet boobu amul combat. waaye kii fu mu ne boobu Sa Thiès am na combat. moment ngeen jugee ci taj. ci Boy Niang amagul combat. kan. Sa Thiès bi ñuy jugee ci Boy Niang le 1er janvier combat am Eumeu Sène taxawul de. mais boobu da ngeen di noppalu mais dama ne quelque temps mu jël avance te boobu Modou Lo mu ngi fi jëlagul kenn Tapha Tine ngi fi jëlagul kenn. waaw léegi Tapha Tine dañ ko ragal. waaw dañ ko ragal dañuy laaj lan moo tax jëloo leen Tapha Tine. dañ ko ragal lu sénégalais di wax. dañ ko ragal. mais bu yàggee di nuru ragal nag. dañ ko ragal nga tooy sax. waaw dañ ko ragal. parce que moom tam mënuñ fi nekk Tapha Tine man kay après ba agsi si kaw. waaw moom mu nekk ci kaw. waaw Tapha Tine nekk amul combat ñoom boobu moment yi ñoom ñaar fi nekk amul combat. moom rek ñaar rek a fi nekk amuñu combat. waaw ak doo leen ci boole ñeneen ñi. ñan comme ñan. Rëg-Rëg amul woon combat. bàyyi Sa Thiès Rëg-Rëg boolewuma ko ci sax Sa Thiès amul woon combat. mais Sa Thiès après jël na Eumeu Sène. te moo Tapha Tine a ngi taxaw. non parce que xam nga tey kii sax moo ne day xam nga tey ji. waaw Modou waaw. waaw mais il fallait mu noppalu ko nag. kuy noppalu boobu ñun ñii di wax ak yow sax dañu sonnoon. parce que da nga nekk ci 3 mois boo xam ne de justesse boo xam ne yow toogoo noppalu ko woo. chaque jour yaa ngi xool lu ñuy jëmale kanam combat bi nan lañ koy aborder nan lañ ciy duggee nan lañ ciy demee ba yàlla may ñu suturaal ñu ci. léegi yow boo paree nga yor famille vie de famille demal delloo sa famille vie boobu au passage sax may nuyu suma soxna. parce que ci moom laa waroon njëkkee di ko baaluwaat àq bu baax ci weeru koor gi parce que sonn na lool day xëy fajar dem marché nekk ci besoin borom këram yàlla na ko yàlla fay ci njabootam. mais 2 avance dafa xew de. waaye 2 avance ñun pël bañuñu 2 avance de 2 avance kan moo ko fi bañ 2 avance. kan moo ko jëloo bañ leen beneen avance da ko ruuma daal ci suuf. bàyyi ñu bëre benn combat ba pare rek xool leneen lu ci kanam. ba pare waaw. d'accord Siteu Modou Lo ñëpp ne woon lu ñu bëree ay mbokk lañ dafa am mbokk xawma kan buy sëy fii ba ñëpp jàppoon ne duñ bëre ñu ñëw dëpp carte gi ñu ne Siteu Modou taxaw na ñii ne teg xel la. waaw ñii naan combine la. waaw dañ koy jox roi bi damay ree rek après mu sama téléphone di sonné Modou Lo yabuñu sax lu tax muy jël Siteu pour jox ko roi bi. Abou Ndiaye seen combine leen. non lan mooy combine lan mooy combine. non man moom wax dëgg fa yàlla Siteu mosul bëreeg combine Modou Lo war na mën a bëreeg moom te loolu laa jàpp ko. te làmb business la tamit. waaw yow lañ fi war a jëlee nag. lamb business la sax nag business sport business bi taa leen doon wax. c'est que yéen làmb ji yéen li ngeen ko bëgg a tegee business sax ba léegi maanaam làmb la. parce que bu leen fàtte ni la de guerre. déet yéen a fi indi xarit kat. non non mais loolu noonu fii lañ ko fekk si làmb. làmb. man de su ma sañoon man. ñaani bokk koñ sax dañuy bëre bu jeexee bu jeex. léegi nag moo léegi ñoom dañoo war a bëre. waaw te man la ma doon. waaw. dañoo gis ni. ñoom ñaar ñëpp te dekk taxaw nañ fi ñun ni am nañ ay relation yoo xamante am nañ ko. mooy affaire de xaw ma mbokk kii mooy sëy fii kii sëy fii. ñu toog fi ni ñoom ñaar de am loo xamante ni moo dox seen diggante ñu xëy benn jour lu jékki-jékki combat bi bi taxaw na Modou Lo gay mais abu tamit loolu xel ñaar est-ce que du combine. mais xam nga tey sànq yéen a ngi wax ci Tapha Tine ak kii Tapha Tine moom gis nga bu nit yoree lu ñëpp bëgg te ba si ñëpp ne yaa fi sës da nga war a taxaw xaar ko lu mu métti métti pourtant Balla Gaye Siteu dañ ko doon dox noonu n'est-ce pas. mais après waa kër Tapha Tine dañu woote waa kër Siteu woote pourtant dañ ci teg ñaari fan rek Tapha Tine dem jël combat bi. pourtant Siteu mi toog muñ moom la moo tax yàlla jagleel ko loolu tey pourtant Tapha Tine moom mënoon na toog xaar bu dee comme Modou Lo bëreegul mu ngi toog moom dafa waroon toog xaar te Siteu tamit làmb da koy war a boor ak Modou Lo ci benn côté tey Papa Sow ak Modou Lo pourtant ñoom ak Siteu ñoom ñoo pare seen combat bi asafurlaa moom ak Papa Sow mu ñëw yàlla may ndam Siteu te Lac de Guiers dafa bëreeg Siteu maanaam Lac de Guiers dafa bëreeg Modou Lo Modou Lo benn bi gagné ko par avertissement beneen bi ñu match nul mais Modou Lo foofu la sukkandiku pour jël Siteu man jàpp ma ni sax yéen comme ay palmarès ay foofu la sukkandiku mais loolu la te pourtant Siteu Balla Gaye la bëggoon jël mais affaire kase moo ko yàq fan ñu jógee foofu Tapha Tine bu xaaroon day am Modou Lo mais loolu wërsëgu Siteu la. mais Tapha ku taxaw ne damay xaar nañu waxante dëgg nag dañuy waxtaan rek amul jaas. mais loolu wax la rek yow tey boo bëggoon demee vacances loolu fu mu am ci làmb waaye loolu teg xel la rek. waaw mais léegi koo xam daa jël vacance xamoo kañ lay vacances la jël mais xamoo kañ lay ñëwaat. léegi Tapha Tine nekk ma ko xam mu ngi fi entraîné nekk père de famille mais tamit mu mais boobu vacance la woon boo xam ne yow tey jii di nga jëlaat sa njaboot àndaat ak ñoom
sax may leen benn temps bu ndaw parce que njaboot dafa foor vacance boo xam ne motul dara. waaw est-ce que xam nga Modou bi mu bañ a dégg. xoolal baat ak tontu la dafa noppaluku dafa noppaluku nekk ci liggéeyam ba mu paree nekk ci liggéeyam xam ni war na jël combat kan moo fi amul woon combat période boobu du Siteu jógee na ci Lac de Guiers avec une belle prestation ah que je salue au passage faralu ma ko nag de ma sa ñu mu du koy dóor ba mu dee ci stade bi tarkindaa yenn ko yóbbu ko parce que damay wax lim def rek. dafa def parcours bu rafet ñëw bëreeg Lac de Guiers avec la manière waaw avec la manière Lac de Guiers combat boobu moo ci am ndam mais défaite la ci am parce que nit sa conscience tranquille tey jii yow mi toog fii combat boobu da nga ne woon Lac de Guiers bu jàppee Siteu da koy sànni ci ginnaaw stade man mii noonu yow noonu keneen noonu mais moom am na gëm-gëmam am jom am fulla ñëw te keroog dafa indi benn combattant la indi keroog dafa pare di ko ñaanal yàlla tamit waaw novembre bi mu pare rek ñu jàpp ko duma ko daan ko yóbbu gunge ko nànk yóbbu ko jox ko tarki ndaay waaw mais Abou Diassé gars yi dañ ne moo dafa foog ne Siteu nooy neex la moo gën a nooy est-ce que Siteu nooy neex la moo tax mu jël ko. dana woo si làmb Siteu li indi la dëgër bu ko indilee Modou. comme njar ndéem la rek tey neex tàkk yu wala bëri Abou rek Diassé dina ko indi lu gën a xaat loolu. non beneen Siteu ngeen di gis si kàttanu yàlla. looy wax nii Siteu boo leen mës a gis si àddina si kàttanu yàlla. boo leen mës a gis si man bu ko raw àddina sax laa bëgg mu ñëw waaw loolu mooy. bu ko raw bu ko raw bu pare boo xam ne bu sumee ko amateur yëpp dar seen gémmiñ incha allah moom Siteu. parce que tey ci combat bi ni ko sénégalais yu bëri ñàkkaloo fayda moo tax mu nar a bett. moo tax mu nar a bett ñu bëri te saa yi ñun duñ fooyee combat de te xaaruñu Siteu woon tamit loolu. combat royal bi xam nga gëm jàpp naa ni du ko fooyee de moom tamit dina def lu mu mën ci entraînement yi pour ñëw taxaw ah gars yi pare dañu ne tarkindaay di nee nañ roi bi ngeen di bañ a dégg par la force moom. non dañ ko soxla moom jàmm nga musul am roi. roi bi moom Ama Baldé moom lañ doon wayal moo tax fu mu ñu ko wayalee Ama bi ngeen bañ a dégg ma ne leen par la force dinañ ko dégg ba bëree ba pare fu ma romb mujj bi damay dem Pikine sax ñu naan Serigne Ndiaye Ama bi ngeen bañ a dégg ma ne leen par la force dinañ ko dégg ba bëree ak yéen ba pare parce que moom la ñuy bëreel dinañ dégg Ama mënuñu dégg keneen mais bañ bëree ba pare est-ce que bañati nañ ko dégg mais bi c'est amul différence parce que dégg amul lu mu wax. nee na jàmm gën mosul am roi des arènes. parcelle tamit musul woon am roi des arènes dañoo mais saa yi parcelle jam na ko de. mais roi bi moom Lamine Samba li ma leen wax rek dañ koy yóbbaale de da ngeen ko yóbbuwaat. soobee yàlla ah man de jaaxle naa. dañ koy yóbbaale de léegi Abou Diassé. combat bi Siteu fan la koy pare États-Unis wala day ñibbi si John Waar. non Siteu xam naa ne januar lay jeexalee si kàttanu yàlla mais combat bi moom dañ ci bëgg a def Booti John Waar la nekk. dañ ci bëgg a def code parce que làmb bu ñu fonk la quoi. ah bii daal da ngeen a bëgg a fàtt fépp. moom loolu suñu garant la ñu ngi koy nuyu mais nag nga xam ne mu ngi bëreeg làmb bu ñu fonk sëriñ yi da ngi bëreeg làmb bu ñu fonk de. billaay wallaay. kon yaa Oustaz am na problème. maa ngi nuyuwaale yaa Ndiaga Oustaz. sax ak ma ne yaa Oustaz kon am na problème. am na. ma ne yaa Oustaz kon am na sérieux problème. non am na combat. ah. billaay wallaay am na waaye yaa combat. Oustaz ak coow li ko toppoon ci Ama nga foog coow dina ko safati. Oustaz ndaanaan la. ah su ma sañoon combat bi muy ëpp coow lépp non ñun combat bi dañoo bëgg lu am coow ñun moo leen ñun ci moo leen boppam jig ñoo bëgg lu am coow moo leen jig. waaw ñun luñ bëree yëpp am coow tarkindaay de ñun duñ delloo bëri ñu avance amul moom coow coow rek. lu amul coow neexul sax. coow li ngeen naan ak coow yi sa dina nekk. coow nag mooy làmb bu coow la bu jeexee jeex maanaam coow lu sax dàq. waaw coow comme lu ni sax ñuy tàkk waaw ñu def ko nag ci respect comme ni ñuy waxee xeex lu sax waaw ci dàq. respect ñu respectante parce que tey jii comme li may wax rek am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk jàmm gën di ànd ak Siteu ko ñooñu làmb mënul neex ak a naqari ba mu jaxase moo ñoom di leen nuyu au passage muy Ndiaga muy Rës le pro ñooñu xam nga làmb tey jii mënatuñu boole wala ñuy ñaaw wala dara su ma ko daanoon tey damay xëy àndaat ak moom su ma yàlla bu mu am damay dem àndaat ak moom comprendre nga. làmb bu boolewul famille la. xoolal combat bi. waaw commentaire ma foofu Abou Diassé xoolal ma lii rek stade bi nag moom lay muslu nag lii. non stade bi moom moo ko moom mooy borom stade bi. stade bi nag Siteu lay muslu jëlal lii. kenn maanaam Lac de Guiers kenn mosu ko manœuvrer nii. commentaire Abou Diassé. fii nag ñoom ñaar dañoo jàppoo. lii yi xeetu ngéem. rafetlu métti la fi am de. si taa ngi nii de.
mën nga ko xeeb nag mais xam nga. ayca commentaire ma leewaatoo. waaw fii dañoo leewatoo si te dox latéral. lii. sama boy bi gay na la de. mën nga ko xeeb nii nag. gis nga boy bi yaa ngay xool. kii daa dof de. bu nekkee ci biir géew moom leneen la quoi wax dëgg fa yàlla. te nii la yàgg a mel. waaw man si te bëreeg ponkal jaaxalu ko quoi. waaw man moom mosuma jaaxal si te di bëreeg ponkal may ponkal sax la sama xel di gën a dal. ci mais ñoom ñaar ku dem ardo. waaw mais ñun dem nañ ardo mais la dëggee tamit. yeneen naa ni woon soow. dañ ne waaw mais loolu mënta ñàkk mais foofu góor la xam nga foofu dóor moom ku nekk mën nga dem ardo mais si te jour bi bett na làmb quoi laay wax. parce que li tax ma ne bett na làmb mooy làmb yëpp dañ ne woon bu ñu bëree 2 minutes am na ñoom ñu ne dañuy bàyyi la de guerre. mais dañoo bëre ba temps bi jeex kon si te am na lu nekk si moom loo xam ne sax feeñagul. te incha allah si kàttanu yàlla sëriñ comme waa yow mi dëkk fii la muy wax. boobu bi baxan bi. dee rek mais tey du daaw. ah loolu la. waaw fii jaay yii. nee na dee rek waaye tey du daaw. non non. fii daa xabtalu de. mais nag ngeen baal ma de pël fii la de guerre mi ak formam bi dama yàlla baal entraîné wul xaw ma de xaw ma dafa tëdd di naan ay njaru soom xaw ma mais état bi mu indil. ci combat bi Siteu waaw. état bi mu gën a bon ci état bi mu indi ci combat bi. yëpp yëpp est-ce que nekkul da doon naan kii njarum soow ak gowe saaf. njaru soow mi la. est-ce que nekkul gowe saaf bi ko doon taalal. état bi dafa am jël Siteu mais man je me dis que ni lim ci war a liggéeyu ko ci. parewul 100% quoi. non xam nañ la de guerre bu pare. maanaam yow si sa jàngat si sa gis-gis bu pare woon 100% dina indi beneen facette bu bëri. waaw beneen facette bu bëri ak combat bi nu mu déroulé. ak li mu waxoon ci signature yi. waaw li mu waxoon surtout foo teggi sa tànk ma teg sa sama tànk. gaa def na ko mais pas avec la manière. moom. ak combat bi ni mu ko ni mu ko abordé ak fi mu ko tegoon. ci signature man je me disais que ni ak signature bi ma koy seetaan. waaw dem ne 2 minutes lay bëre ak moom de. yow tamit loolu nga jàpp. waaw parce que moom li mu wax ci signature je me disais que ni 2 minutes lay bëre ak Siteu. surtout seen dernière face à face bi nga xamee ni boobu la de guerre dafa mer ba mel ni ku waaj a. ku futu waaw mooy ba mu ko waxee wax. waaw ñeme moo ma tax après man je me dis que ni après. mooy da koy fete dem yoonam. d'accord léegi lii bu Siteu bu indilee li Modou. waaye fekk fi lu ko gën a woo rek. bu indi lii mu indi nii lii mu béton indi armé lañ ñun. ah ñun béton armé yéen ay këx ngeen. ñun ay rasu yi. Abou Ndiassé waaw ñun rasu Siteu dama mën a bëre de. loolu kay kenn waxatu ko. te man gëm naa ne si combat bi mën a lañ bëree koy ndax mu nangul génn si Lac de Guiers mii di. gëm naa ne si combat bi lañ koy nangul mën a bëre man loolu dama ko gëm. curuxu lii lan la. day lii lan laa. Siteu Siteu mën am a fit bëre nag Siteu dinañ doon baari nii ak yow. waaye kenn du gis pay bi naan deux bi mën a daw. pay bi Ah. àgg ba jël original. Original. naan. Kooku mooy kan? teg di jël musuwaaram di fomb. kooku mooy kan. le roc des Parcelles Assainies. ay yow. laay. Abou Ndiassé dégg nga loolu. xam nga tey roi des arènes boobu gis xale ko fiy jëlee. ah te dañuy ñaan yàlla. waaw mais nag yaa ñu mag de. jëlal li jëlal li non. ay même génération. jëlal ma benn lii xale duñ ci jël. jëlal ma loolu boobu ndaanaan la moom wax dëgg fa yàlla. jëlal ma boobu yow. ndaanaanam fii ngeen koy xamee. fii ndaanaanam. mu ngi nii ci combat bi. te fii rek lañ koy xamee. combat bi ku dul ndaanaan bu dul woon ndaanaan Boy Niang da koy dàq. ayca Serigne Ndiaye commentaire ma la. combat bi dafa xeex ak Boy Niang dafa jël coup. waaw loolu kay ñëpp xam nañ ko. mais bi mu wàccee Modou bi mu gis li daan Boy Niang sax xamoo leen ko. lan moo ko daal. fii xool eggali décortiquer ko. fii dañuy bëre ñoom ñaar. waaw Boy Niang stratégie bi mu bëggoon waroon bëre ak Modou. da ko war a damaa jàpp ne da ko faussé fii. calculer parce que tey jii munoo bëre ku mel ni Modou. mu toog ñu laaj ko bëreeg Ama Baldé ak bëreeg Boy Niang bu gën a metti bu gën a yomb mu ne bëreeg Ama gën a yomb bëreeg Boy Niang moo gën a jafe moo gën a jafe parce que day bëri calcul. comme moom Modou moom waroon na xam ni Modou sóoroon na moom day calculer. mais ci bagaar bi mu def ci lañ ko tuuse ku combat am yàqu. gis parce que Modou da ko appel da ko appel gauche rek da ko woo rek. da ko bippee rek mu wuy si ko. mais est-ce que tamit bagaar bi tamit ki nga xam ne mooy Boy Niang bu ko néewoon bagaar bi mënu gën a am bunt bu gën a neex parce que gis nañ ni. bu ko néewoon moo bagaar tamit dama koy dóor mu daanu. parce que gis nañ moo tamit bagaar bi da kii déclenché gis nañ. bu ko nee bagaar dama koy dóor mu daanu. fii. si na nga jàppee na ko dóor mu daanu. parce que fii day doubler coup. te bu doubler Fii gis coup nga fi ni mu balaay freiné ma dóor ko coup. fii boo ñaan ni mu gis nga demee day doubler benn droite bi lay doubler. waaw te bu doubler droite bi moo dafay am gauche am droite.
am kor. gis nga fii nii bi ñu ko dóoree dafa mam. gis nga loosam bi moo du njatt ci suuf. waaw kii mooy ndaanaan waaye. loosam bi toog na. non maanaam bi mu rëppee. dafa jàpp ci bëtu ngemb li. jël loxo droite bi. teg ko ci loos bi ne ko suruxal ko ba mu surux. léegi bu koy delloo Boy Niang amul benn résistance. toog rek lay def. day daanu waaw parce que poids bi yëpp mu ngi ci kii ci tànk yi amatul dara. léegi foofu Boy Niang poids bi yëpp da koy maanaam du bëgg a dellu ginnaaw. moom loolu da ko delloowaat. moo tax lépp si xel la bëri. est-ce que tamit comme ni ko gars yi di waxee newuñ ne dañ ne benn loxo la Boy Niang di xeexee est-ce que loolu tamit pénalisé wu ko ci làmb ji. non làmb ji da ko pénalisé parce que xam nga mooy li ma wax ci biir ci commencement bi. moom bu doublé droite bay génn bu ko Modou mën na ko dóor coup. parce que day doublé droite bi xool leen Boy Niang saa yu bëri benn coup bi loxo droite bi rek ay dem lay xeexee waaw mooy benn loxo droite bi rek lay xeex. parce que loxo pourquoi pas loxo gauche bi. Boy Niang mënul di bàyyi loxo gauche am di dem ci combat bu doon dem musiba am de. non ak bu doon dem dafa am nag mbër yoo xam ne doo leen dóor une deux. xeex moom rek moo ci xeex ak Modou Lo xeex bu jaar yoon bi làmb sosoo ba léegi. mais maanaam comme dafa gëmm de nii. dafa gëmm de bi muy xeex. non nice gisoo loxo bi du dem. parce que gauche bi gis nga. waaw mais bi muy xeex ak Modou dafa gëmm fii. fii dafa gëmm. Boy Niang dóor na ñaari coups yoo xam ne boo leen xoolaat seetaanante combat bi ci combat bi fii la dal moom. est-ce que te yëpp mu ngi sëggal bopp bi. bañ est-ce que jël nekkul da koo def yi Batika nee na des fois nga daje bagarreur. xeex waaw xeexam. mais ba dafa tey jaareen ba pare dafa bàyyi mëninam. Boy Niang kenn xamu ko maanaam bëre rek taxaw Boy Niang mënul loolu. est-ce que conseil wuñ ko loolu tamit. waaw moo tax loolu dafa yàq làmbam. mais signature moom la bëre aussi. waaw mais loolu da ko bëre ak Balla Gaye mu réussir. moo tax mu ñëwoon yaakaar ni fii day réussir. non mais dañuy wax te yàlla tax. waaw fii dafa waroon dellu si mëninam. mooy waaw ak arrière. curuxu. waaw parce que loolu yëfam la. mais Modou Lo boo dëggalee si bopp mën na la nax daan. per crochet boobu Modou luppe ko. boo nga xoolee Modou luppe na ko ba weñu mais coup bi mu jël. moo tax ci suuf rek lay xaar. moom day xaaraat Modou pare. waaw fii xool leen coup bi Modou da ko luppe. moom da ko luppe mais gis ngeen fii. waaw moom mënu ci dara kaaw bi mu kaaw moo ko rëppuloo. gis nga. moo tax day xaaraat ba Modou pare Modou fii dafa defaru jël temps am toilette paselu def lépp xool leen. maquillage waaw maquillage sax defaat poudre pour dugg ci plateau bi. def poudre ci kanam bi. te fii Modou dafa liggéey ndax Boy Niang tatafu ci tànk bi te mënu ci dara. non mais tànk bi mu ko jëlee dafa tombé dafa kaaw. waaw mu ko yëkkati. mais fii bu maanaam Boy Niang bu fekkoon kaawul mun na lekk bu kaawul tànk. woon fii mais am na 3 possibilités. gis nga bi mu jëlee Modou bu ko neexee da koy weñ. mu biij ko. waaw bu ko neexee da koy indi ci kanam wër ko ndomba. bu ko neexee day kalaat tànk bële Modou toog ci ngemb li. mais gis nga fii bu ko neexee da koy weñ nii côté bi. bu ko neexee da koy indi ci kanam wër ko ndomb bu ko neexee day kal tànk bi mu toog. am na possibilité bu nekk mais kaaw bi moo waral fii bu mu jugee. dañ koy delloo rek mu delloo. waaw yow ba ngay dem stade loo jàpp. maa koy daan la ma waxoon rek maa leen ëpp doole. ba ngay dem stade loolu nga jàpp. billaahi wallaahi mosuma. amoo ci benn stress. benn stress. amoo ci benn stress pression mooy koñ ba rek. koñ ba moom chaque jour moom li may wax man jouru combat Modou foofu rek laay amee stress. parce que mbooloo mu bari bi. moo tax chaque jour nañu ñaan yàlla di ñu suturaal mbër li nekk ci ginnaawam dafa bari. melokaan bu nekkee ñëw melokaan bu nekk ku nekk ak sa melokaan. te yow tey jii comme li Abdou Ndiaye wax sànq cumbukaayam doo ci mën a dàq kenn parce que ñoom ñëpp dañuy sonn ci sa bis. ak ku nekk ak sa jikko ku nekk ak sa melokaan doo ci dàq kenn mais man buñ génnee koñ ba noonu dem. ma xam ne fii dara am mënatu fi am ñoom buñ demee stade dinañ fa fekk takk der yi dinañ toog seetaan làmb ji normal waaw mais ci koñ bi doo leen mën a maîtriser. yow da ngay àtte fii xeex même pas 5 minutes ñu waat la nga dem jëli kële aj ci kaw jëli kële dugal fële. jëli kële yónni ko marché lépp pour xeex li jeex. xeex bi jeex. d'accord léegi bi ngeen paree ñu ne même jël la daanoon bi mu daanoon Balla Gaye de moom la ko Modou daan. non wala yow gisoo loolu. non moom dafa plaqué Balla Gaye. Balla Gaye dafa jël bay siggi mu delloo ko ak plaquage. waaw moom it dañ koo delloo di. non kii delloo wuñ ko ak plaquage kii buñ ko delloo woon ak plaquage. waaye day gën a ñaaw day. pigin lay dañ koy sànni pigin lay dali ci. buntu këram. waaye yow kii dañ ko delloo rek mu toog dañ jàpp ci ñaari bëtu ngem bi dóor ko dënn waaw parce que boobu dara nekkatu fa kaaw na. mais kaaw bi jàpp ngeen ni moment yi muy ñëw si yéen